jaajëfal leen bu baax mbokki internet yi safoo teewlu info 2S TV dal leen ak jàmm ci xibaar ñu wax ci loo soxal ay kàddu chroniqueur bi di Cheikh Bara Ndiaye mu daal di koy yëkkati nag jëmale ko ci kii di Cheikh Yérim Seck nag ci loo xam ne moom Cheikh Yérim Seck waxoon na ko fi nag ne kii di Karim Wade nag am nga doon waaj ngir ñëw Sénégal mu nekk nag ab diir boo xam ne yàgg si na lool te gisuñu Karim Wade ci Sénégal mu ne nag mu am leneen loo xam ne Cheikh Yérim Seck waxaatoon na ko ni nag bàyyi na wax ci public bi ni nag mu ngi dellu ci ay njabootam ni na ko Sénégal yépp baal ak mu daal di xëyaat nag dikkaat ci wax ci penc bi mu doon wax ne bàyyi na ko mu ne nag mu bindaat ab livre nag daal di xamle ne Sonko dañ ko fekkoon ci biir oto moog jigéen mu ne nag teguñ ci sax benn semaine kii di Cheikh Yérim Seck nag weddiwaat kaddu yooyee ba mu set mu bind ko weddi ko nag ni dootu ko waxati ci àdduna mu jóge foofu nag ni wax ci lu soxal kii di Maimouna Ndour Faye ci loo xam ne nag waxoon na ko kii di Maimouna Ndour Faye nag xamal ko ni dañ la bugg a faat ba noppi lakk sa télé mu ne nag la ko jaaxal nag moom Maimouna Ndour Faye naka lañ la mun a waxee loolu nga invité waat ko ba pare et moom waxul ci lu jëm ci loolee bu ñu waxee fond force Covid 19 bi ñi dañoo jóg nag daal di dal ci kaw kii di Mamadou Moustapha Ba ni nag fan yi moom la ñu rayal tànk ñoom ñëpp société civile bi daal di woote ab ndaje nee na nag loolu la ñu bëgg ngir rek mu amaat ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko daal di ko jagleel kii di Ousmane Sonko mu ne nag loolu tax ñuy interpeller société civile bi ngir nag daal di leen dugal ci seeni kàddu yi ñu wax nee na nag mbir moomee benn information la boo xam ne nag kii di Cheikh Yérim Seck nag nu mu ko traité sax du dëgg nee na nag canal enchaîné la wax ne moom moo ko bind moom Cheikh Bara Ndiaye nag daal dina leeral ni canal boobu nag bindu ko P6 moo ko bind nee na nag canal enchaîné moo ko publier waaye nag deful enquête bi te tamit bindul dañuy wax P6 bi ko bind maanaam nag nga jël sa article daal di ko bind ba noppi yóbbu ci fi nga xam ne moom mooy journal bi nag daal di fay kooku daal di la koy publier ko nag ngir moom mu daal di ko signé ni nag loolu mooy P6 nee na loolee nag bu amee yoonu journal bi nag du ci nekk nee na nag bu waxee ne canal boobee moo bind titre bi nee na nag loolee amul te tegu ko ci yoon. di leen di jaajëfal bu baax te di leen di wax ngeen abonné woo ci suñu chaîne Info 2S TV ngeen di mën di am suñuy xibaar.